duñ ni rek àdduna nga ne kon ba ci xëy dem ca marché ba di liggéeyee sax mbirum àdduna la déedéet bul jàpp mbirum àdduna la jàppal ne yoon woowu ngay wutee àdduna ci la ñuy wutee yàlla demal ca marché ba commercial demal nga bay demal nga sàmmi fexeel ba am alal fexeel ba am xam-xam ba noppi nag sa hëdëf na doon ngërëmul yàlla mooy loolu boo ko fabee na nga ko wut pour wutee ko ngërëmul yàlla te loolu it lañ gis magi murid yi ak doomi Sëriñ Tuubaa yëpp sóobu ko ndax ku ne xam na ne gor suuf su yaatu jënd matériel ci lu jege milliard jël alal ju bari investi ko ci dara loolu doomi Sëriñ Tuubaa loolu la gisuñu ko def Sëriñ Saliou bokk dema ñaay la fi jóge jënd ñaar téeméeri tracteur ak nanga te wutu ci lu dul ngërëmul yàlla te kii wut àddina noonu la ko wuti moo tax kon yoonu àddina yi ak yoonu àllaaxira yoon la ñu wute mooy pas-pas moo dox ci diggante bi pas-pas waaye jullit ak yéefarit wuute ba tey nu ñuy doxee ci ginnaaw bu pas-pas bi jàllee muy yéefar bi day dajale alal ak nu mu ko mën a dajale mel ni kuy taxan guddi jullit bi dañuy soxla ci moom buy wut alal mu sàmmoonteeg yoon wa yàlla bëgg nga wute ko alal damay wax jamono bu leen ni sénégalais dañoo am mbaax lool tabe lool am jikko ju rafet ci lañ gën a bëgg mooy am alal ba terale ko nit ñi teraanga rek lañ soxla loolu moom day jikkoy sénégalais bu ne ku ci wut alal ku ne la la gën a ñor mooy am ko ba terale ko nit ñi waaye nag lu am solo lu mat a bàyyi xel te ñu bari duñ ko bàyyi xel mooy ne yàlla bala mu laa laaj ëllëg foo dugal alal da lay jëkk laaj foo ko jëlee fa noppi boobu waa nag léegi différence boobu nag mooy am diggante jullit bi ak yéefar bi